bismillahi aoudu billahi min ashaytani irrajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim hasbiya allahu wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir ya rabbana salli salatan lam tura nadiruha wa mithluha laysat tura min alxalaiq ala man faddala ala jamiihim maan fadala maa salamin la yura wa lam yura min alwara alladi qad shuyira nuran lahu muhammadi wal ali wa sahbihi fal haalu maali waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh suñu seexuna jaxate si Amadou delloo siyaar baax na ngeen def naka coono yi waaw loolu de moom aajo nag laay biire bu baax baax tamay xewin woowu yi nga xam ne tàmbali na mi ngi raam ba tàmbali dugg si dëkk bu tedd bi ak suñu wet yi te bàyyi daa ko te boo ko toppee rek mu dellu rek ci toppandoo ñu bokkulul diine ngir ñàkk xam di doon luy dëggal itam wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci nga xam ne saa su ne day dëggu di gën a wane ne ak dëggu yonenteem ndax waxoon ne da ngeen di topp yooni ñi leen jiitu woon sebre mooy sa baaraamu dëy bi boo ko tàllalee moom baaraamu sànnikaay bi di seen diggante ak xasab mooy tàmbale ci cati baaraam bi gën a gudd ba ci sa conco yi wala sa mbagg mi ne da ngeen topp yoon yi ñu leen jiitu woon di leen roy sebre xasab mooy topp seen ginnaaw lu ñu def ngeen def ko lu ñu def rek ngeen def ko ba ci sax kenn ca ñoom bu duggoon ci patum ba ci kenn ci ñoom sax bu duggoon ci paxum mbëtt sax da ngeen ko toppandoo ngir dugg ci patum yéen it dugg ci paxum mbëtt da ngeen leen di roy di topp yoon leen jaaroon ak di leen toppandoo ko roy sebre ak xasab ba ci sax kenn ci ñoom yéefar yooyu bu ñu duggoon ci paxum mbëtt sax yéen di ngeen leen toppandoo dugg ci paxum mbëtt ñu ne ko waaw ndax nasaraan yi yahudi yi ñoo tax ngay wax mu ne kan laay wax ku dul ñoom hadis boobu te muy hadis bu wér la tattabi'unna sanana man kaana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira' hatta law daxala ahaduhum juhra dabbin daxaltumuh xëy na biñ ne ko nag wa man hum yaa al yahud wa nasara ya rasulallah mu ne qaala sallallahu alayhi wa sallam man ghayruhum ñan laay wax ñu dul ñoom kon gis nga loolu mooy lan mooy ñaari ñoo xam ne dañuy bëggante foofu sax ba dañuy jaar ñu leeral na lislaam ñu ko faral di waxee noonu nangu na bëgg waaye nanguwul bëggante waaye ay wax la jox na aja nag leeral lislaam nangu na bëgg mooy nangu na góor am ci cofeel jigéen ji xemmem koo denc mu dem dox ca labat ko labat ci lislaam mooy rek gaaral sa bëgg nga bëgg ànd kii ci néegub sëy ngir mu doon soxna bu dee góor gi yow wala bu dee jigéen gaaral gu muy gaaral góor ngir bëgg mu dëkkoo ko mu doon borom këram wala sax waajuru jigéen ji wala waajuru góor gi gaaral gi muy gaaral keneen ne ko sama doom jiyee sama doom ju góor jiyee nekk sama kilifteef wala sama doom jigéen jiyee nekk sama kilifteef dama ko bëggal sa doom ju góor ji bu dee jigéen ji la wala dama ko bëggal sa doom jigéen ji bu dee sa góor gi la loolu rek mooy labat ci lislaam kooku ne ko waa baax na mën naa nekk mu jàpp bis mi ñu ko fas ñu fas ko wala mu jox ko ci ngànt mu jeex loolu mooy labat waaye fii nag aada ji yi ñuy bëgg a wax di ko laabiroo di ci bëggal indi ak laay biir ci càkkutéef googu ko sàkku mooy nag ñoo xam ne dañuy taxaw ne dañuy labat dañuy bëgg jigéen kon lislaam nangu na bëgg mooy li ñu waxoon léegi loolu ab bëgg la waaye nanguwul bëggante waaleykum salaam wa rahmatullah bëggante mooy nii ñu koy defee nii ji ñoo alxubb rek nga xam tey ñoom bu dee nasaraan yi ñoom daanaka dañ ciy jàll doo gis si def ñu ko muy daara kenn ku nekk boo xasee ba tàmbale dëgër da ko sañ a def ku ko neex sañ a bëggante bu nga xasee bëggante sañ ñoo def lu ko neex la ñuy teer rek daanaka mooy ànd goo xam neexul jigéen ja bu ko neexee rek seen yoon njaaloo woo yëpp am ci ñoom ñoo xam ne àgg nañ ci aada ju bon sax dem ba ñaar ñoo xam ne dañuy def ci tur bëggante googu rek ñu ànd ba ami doom te sëy te fasugoon seen sëy ba mu neex la ñu doog a dem fas sëy ba loolu am na ci dëkk yoo xam ne ci Europe ak i àgg nañ ci mbon foofu loolu nag demeen aada la joo xam ne mooy law di ba tàmbali dugg fii rek mooy gis ñaar ñoo xam ne kii den day bëgg kee te fasaguñ sëy bi ñuy dajee di wax ne dañuy def ay nataal yooyu dañuy fatawu biir fatawu rek ñu mel ne ñaar ñu dencante nga ne laalante ci loxo da ci am lëngoonte da ci am xoolante xooleen yoo xam ne xoolee ni jëkkër ak jabar wala ñoo dagal ñoo ko war a am ndax xoolee xeeti mbëggeel la yooyu muy lu xaraama xaram lu diis a diis te bàyyiwuñ ko xel xëy na nag ñàkk xam am na ci ak ñàkk bàyyi xel waaye nag woyof diine itam am na ci
kon daal ñi xamul ko xamul des koy xamal ko xamoon na des koy fàttali kon ñi xam ne loolu lu xaraam la te lu juunu la te aada ju bon la ndax kuy jigéen boo koy bëgg itam li fekk fasaguñ ko ab jàmbur la ci yow li fekk demul ba ci fas ko rek ab jàmbur la ci yow jigéen yi tamit la xam ne góor gi li fekk mayeeguñ ko fas ko rek ab jàmbur la ci moom suñu dara ci moom waaw dañu fàttali ne ngirum Maalik mi ñu sëñ bi dénk itam gis nga ñoom ni ñu tarale ci wet googu booy labat jigéen dañ cee sart ñoom maye nañ xool ga waaye xool ga dañu bañ nga bett ko doo ko bett na ko yëg moom jigéen ji wala kilifaam te it loxo yi ak tenq yi lañu xar kanam bi lañu may ngir boo bëggee xool taar bi ak loxo yi tenq yi waaye loolu dañu koy tere ñoom dañ cee taral ci wet googu ndax li tax ñu def ko mooy dañ ko def saddan li dariya ngir sakk ak porox ndol bu kenn mën a jaar di xool jaam bu jigéen nu mu ko neex bu ñu xam ne dafa koy labat loolu lañ ciy bañ kon ñu ba fàttali leen kon mbirum labat daa am fu ko lislaam yemlu te fi ko lislaam yemlu rek moo gën ci nun ndax yàlla ñu gën a xam te moo tëral lim tëral kon loolu mën naa bàyyi xel muy labir goo xam mën nay soññee bu baax xam ne aada ju yoom ju mat a moytu la te mat a wattandikoloo waajur yi muy kilifa yi wala kilifa yéef kii ñoo xam ne képp ku ñu di bëgg sa doom bu dee jigéen la yow nga fexe ba teel a xamal jigéen gi fi mu war a yem loo ko fa mu war a yem itam moytu ñenn ñi def am kenn ku ñëw ne diw laay seet ñu ne diw de bëggee ñoon ma nga fee bàyyi ko ñu dugg ci saal wala ci néegu ñoom ñaar dong déedéet wéet bu mu am bu munta ñàkkee bu ngeen toogee nañ toog nee waaye nag na am ko fekk waaye bu ñu wéet foofa ndax sañ ñu wéet ñoom ñaar ndax li fekk fasaguñ ko rek ab jàmbur la ci moom loolu di sew boo xam ne itam fii ñu baree bari ci yenn kilifa dañ ciy juum waaw kay kon li fekk fasaguñ ko rek yenn jokkoo yi sañoo ko ci moom yenn xool jaam bànneex sañoo ko ci moom ji wéet gi sañoo ko ci moom jëlal naa laal gi nag moom ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam neewoon na kenn ci yéen ñu jël lu mel nag ràbb wala puso lu sew lam ñëw ko jam ko ci yaramam bu dem ba sar moo gën ci moom yaramam di laal yaramu jigéen ju ko lewul daa wax góor ga waaye bu doon jigéen itam moo gën ci jigéen itam muy laal yaramu góor gu ko lewul ndax hadiis dana woon an-nisaa'u shaqaa'iqu rijaal lu ñu wax ci góor tere ko ci jigéen rek jigéen ji na xam ne loolu lañ ko tere ci góor gi foofu sax daa faral di wax ne jigéen ñu bari dañ ci jóom ñoom day mel ni góor ñi góorgóorloo ci wattu damm seen gis fekku leen te xamuñu ne ñoo ci bokk benn àtte rek niñ digalee góor mu damm gisam ci jàmm bu jigéen noonu leen digale jigéen mu damm gisam ci jàmm bu góor ñoo ci am képp rek waaw yàlla ne qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum ba mu noppee dañaa teg wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahun kon ñoo ci bokk yem ci benn àtte kon loolu di laay biir goo xam daal dañ ne woon nañ ko indi ngir fàttalante ko bàyyi lu ci xel ju gën cee bàyyi xel te xam ne lu xaraam la mata moytu la rawatina na ci dëkk sëñ bi nga xam ne topp sunna taxoon mu sant ko tam waxoon ne suñ borom ñaan ko ne ko maa ngi lay ñaan nga def mu dëkk doon dëkk boo xam ne day doon ab sóobuwaay bu ñu mën a jaar bay topp yoonu sunna waaye mu doon dëkk boo xam ne day doon ab bàyyiwukaay muy fu ñu bàyyee wépp yoon bu jëm ci bidaa muy wa maslakan li subul ittibaa yi waaye wa matrakan li subul ibtidaa yi kon nag ñaari sëriñ boobu nag anam ak ñaan la waaye ab dénkaane la ak ndigal ci taalibe yi ndax ba ñuy taalibe ma dul foosee ni lay wax ci dëkk bi di ci ñaan dam cee ñaan nag mooy li mu bëgg ku dëkk ci dëkk bi nekk ko kon loolu di mat a bàyyi xel ñu war cee gën a bàyyi xel gën cee foog gën koo moytu gën cee laay biir gën cee yeexante itam te xam ne ñu bari ñaare bëggul baax waaye ñàkk xam rek mooy dugal ci ñu bari ci yenn waaye kenn bëggut a nekk ci safaan kon yàlla nañ suñu borom boole gindi dundal suñu xol ci diine fàcc njuwam ga ci ñeewant te saxaluñ ci sàmmal suñu cër ak suñu xol ci barkeb Cheikh Ahmadul Xadim allahumma amin wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim adada xalqika wa rida nafsik wa sinata arshik wa midada kalimatik wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin kon noo ko doon def ci laay bëgg ci yoru gaawu fukki fan ak juróom-ñett ci baraxlu ci atum junneeg ñeent téeméer rek ñeent fukk ak juróom-ñaar di sëm tachin tolloog ci weeru tubaab bi juróom-ñaari fan ci weeru février muy février ci atum ñaari junneeg ñaar fukk ak juróom-benn muy 2026 ci Touba Madina al Mahrousa wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin